Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu wahhabu ya razzaqu ya maliki ya wasqani ya dayki asila ajilan bil bisi muhammadin hatta qima ina kama yasir ju'aytu wa wahmini wa qini ala wa mutib bis maskana kasama wal adi wa ya masakin yusukuna ajib masalul wasadi muhammadin wa ta'ala bi Allah kam istifan sama hamsina wa rahmatullahi amin. ñu ngi siyaare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu alhamdu xadim waa tarbiya ruuhiya fu nu waaye dem mën a digge jëleen siyaare ci bis yu tedd yi muy rëdd bu Shaabaan ak Ramadan ak weer yëpp bis yëpp rek lépp ci bisi yàlla yu tedd yi la magal yu tedd yooyu ñetti fan ba baaxul lii moo doon guddi si Moussa Ba juróom yi ci ñu jëm mooy Shaabaan mooy gis ak maam Cerno Ba sëñ bi ndax yooyu yu am solo yooyu ak yi fi xew yëpp rek kës yëpp jàlloo na ci ginnaaw ne ngay jëm ci màggalu sëñ Abdoulaye ak sëñ Suhaybu ña ngay jëm ci Laylatul Qadr ña ngay jëm ci màggalu dëkk ba noonu rek sëñ Mbàkke noonu rek ilax daal ilax kon bi sëpp rek a tëdd kon kër yoo ci dem fekk fa ñu am bis bu ñuy màggal ngir dara kon bis yàlla yëpp tëdd rek wax yàlla bis yi nag dana rawante daraje ci ku jafee ña ak xew-xew bu tedd ci am lu mel ne xasutu Badar Kubra xeet yu mel noonu ak Israa wal Mi'raaj yu mel noonu kon nit fu Shaabaan gaa yu baax yi lañ ci wax ñoom lañ ci wax nga xam ne yàlla lañ koy yekkiwal fekk ñu ko woon baax ci ñu jiitu woon ci lañu lu téere yaxal waaye nag ginnaaw saxaaba yi la mujtahidiin yi ak mujtahidoon nag góorgóorlu yi ci lépp ñoom it góorgóorlu ba yàlla yekkiwal leen ay mbir nisfu Shaabaan gi ci la bokk koo koy màndexe ci ne nag ndax ñëw ni si yooyu nag loolu moom kon yow bokkoo ci su yoon nekku ci kon yow mën nga ko bañ a def waaye jëf yi moom lenn lu ci wuteeg lislaam amut ndax du yokk ñetti rakk yi timis ab rakk du yokk ci ñaar rakk suba yi ab rakk ay naafila rek la ndax ñi nga xam ne mooy jàng yasin ñetti yoon bu njëkk ba mu yéene ci gudd fan bu ñaareel ba mu yéene ci mucc ci balaa yi kon yaakaar naa ko ngoon jamono ji soxla nañ boobu loolu xanaa soxla nañ gudd fan lool soxla nañ mucc ci balaa yi lool bu ñetteel ba mu yéene ci al istixnaa billahi amman siwa mu am lu ko doy ba du soxlaal nit ñi dara doyloo yàlla wala fi nit ñi al istixnaa billahi amman siwa boobu nag moom moo ci gën a foor moom gën cee tëddati kon bu nekkee ci ñetti yooyu benn bu ne yéenem ji mel noonu mu daal di wax ñaan gi bismillahi rahmaani rahim allahumma yaa dal minni wala yumannu alayhi yaa zal jalaali wal ikraam yaa zal tawli wal in'aam yaa man laa ilaaha illaa ant ظهر اللاجئين وجار المستجيرين ومن الخائفين اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم كتابي شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق فامح اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي وإقطار رزقي وثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق
في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده أم كتاب إلهي بتجلي الأعظم في ليلة نصف من شعبان المكرم هذه فيها يفرق كل أمر حكيم ويبرم اكشف عني من البلاء ما أعلم وما لا أعلم واغفر لي ما أنت به أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما moom rek daal di ñaan nag ya nga sopp yéene yi nga defoon bi moom ñetti yéene yi doy na sëkk moom nga ñaan nag ñaan do doy ñaanal julli ñëpp nag ñaanal julli ñëpp yàlla defal leen kaaraange ak ndimbal ak tawfeex wasxira daaka bi daaka wan suri loolu Sëriñ Tuubaa dama wax nga xamante ne ñaanit yàlla jox soxla yéefar yi bari am ci nu soxla te ñu mujj ci delloo ja nag kon léegi nis bi min Saabaan nga kon di lu tedd ci suufenke yi ku gëm suufenke yi guddee nga ko guddi yëpp tedd waaye guddee nga kon am ñaana nga kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh